ci tv groupe sopp faro nangen dem abonné ndax mu jëm kanam sen image lerna ta sen son ya setna ta sen sik ba siwna ñepp ñoko xam ko am lo da feñal bëgg lol mu siw wal sopp faro ñepp dañ ko xam groupe sopp faro TV ma yettina muy TV group top faro di sak ci yow rek bo abonné gën nga abonné te di post class de notification bi video buñ dugal dina la permettre nga jot ci jëriñ ñeen jëf
ñu nit nak bu ñëwé ci dëkk bi ta ñu ñoo fanan fofu ba bëtt ñu ñibi tejju fuñu la ta li ñu gënaloon nit ñëw fi bustanul khair bustanul khairat ñi fu mësa gënaloon ñëw ñëw fi gis li ngay liggéey gis li nga naal gis li nga fafiyé loolu li sédd suñu xol képp kuy l'islam ñor bo taxawé fi wala nga jup fi da nga xamné fi l'islam mo fi li la yalla def sa xol bi nak ci kër jàngu loolu dañ ko xam motax nak yalla mënut ñoo may ñu dikk ba ci dëkk bi delu ñibi tay ak suñu fili siara señ bi ñu ngi lay siara yalla nga fi yag ta am jam na li yalla mat mbolom yeb ñew nañ suñu baye ku ci na ebal na dom ñu ñew fekk suñu mak di xelif belaj kat cheikh mohamed amin fekk suñu baye khalifa baye abd rahman moy suñu baye ousseynou fekk fi baye mbay moy khalifa mam jank nga xamne tay xew xew ba keutam la xewé ndax ñun dama nek sara dembel liñ fi am dafa yomb khalifa mam jank sun mam fi la ne khalifa mam abdurrahman fi la ne khalifa baylaj katim fi la ne kon nak fi mo na keur jank way yow nak nga bëgg keur jank bëgg go xamne lu fi gëna tuti bu ñëw war dem fent duut wala nuy señ bi nuy fi nañ la siara fi la ngir bëggel ngir sofel ci l'islam ak ci tariika bi ak ci mbokk ak dekkando ndax ñi xam nañ fi nga len tek te khalifa nga de ko fon wax deug yalla war na baye xal kon señ bi ñu ngi lay siaru baax lim la juñu nak moy liggey tantu keur jank magal ju dug rasulullah ndigal la joge ci laju man daw jatt ci laju katif muy baye kile ñu dako def départ dako def lu demé ni ay 79 wala 78 ba 1984 lañ ko commencé def bisu gam gi ci bopom ba légui ma tu tardé rien nak taw ñew am lu fa def ñepp ku ne am sa pass pass am sa bëgg bëgg bi gam amé bi gam passé ñenti fan ñu réwi ñew ñu dajé nañ ut commission bo xamné moy amé lool ñu jital ku ñu wax amad cité groupe Sop Farox TV moy site internet bi kiko jité bisum rak dëkk ci sa kay mo mu jitu ak ñu ci andal ku ne ñu ne nangam nga joxé diw nangam nga joxé diw nangam ak joxé xam diw nak dañ leen tan ni ñoo ñom di leen wax dara fa ñu dem ba ci ñom na leen lidé lañ bëgg sëñ bi ñu la ko yëgal da ci sakku ñaan da ci sakku ndimbal bëgg nañ dal mu paré bala gamu do jot comme ni nañ fa tok nga xamné bu doon taw yulit kën do bousé tag ki nga xamné moy rasulullah ndax sëriñ bi daf ñu la wakku lu man jadda lil mawludi yax ci muhu fa fofo bi demir khair mom katim ku def effort ngir ci dug rasulullah da nga taxaw dina taxa l'akhirah way way nañ defé tante ba sëñ bi lidé lañ non bu ñëwé dañ ko ci bolé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ak serigne hussein mon nañu nangune ni la ko yalla tudde ni la ko yalla gitte ñun ñu joge fi ñu joge ñoo ñu joge fi ñu joge way fa kam binda bi ben la yarim bi ben la kam kam bi ben la jibul way bi ben la yep ben la legi nak te ñu ñaanalante rek wa yep lo xamne angu me ene pour def ko fofu bobu ñu ni tam façon bobu la ñam ene yep lo xamne ndimbal yalla jaar na ci ñun di ñu añaan suñu bokk ci lool assalamu alaykum ñu sa ku ñaan ci le kam balé su gine ñu ko wax dar salam sama tam bëgg na ko ko ci ñaanal comme que tew ngeen nga ñaanal ko ci fami yop mo ngi waxa nañ ko ci ñaanal kon nak comme que tew ngeen da ngeen dekk kër jangu ñu wax leen ko wa nga ñaanal ko ci loolu bëgg bëggam la mebeetam la pour mu hag waaw mu fekke hag ga hit nek fa ak mom waaw loolu bëgg nako yeen ngeen ñaanal ko ci naana inshallah suñu ko ci ñaanalé yalla yaaka na inshallah yalla dara nangul loola waaw ngeen ñaanal ko ci waaw ñaanal ko ci waaw dara sala sama tan waaw ngeen nak domam la cham na abdourahman la tuddu waaw yaa sama ngeen bokk torondo waaw cham na momadou ngi fi won momadou ngi na def moy rakki abdourahman waaw
dina fi bay cheikh way bay cheikh xamna ne mo nga fele mo nga rak abdourahman la do mi serigne bi la waaw mo nga fele fek na ko fa ni lan dem mom waaw do ma say bokki wa ke jango mi momadou say bokki wa ke jango mi waaw ni serigne bi do waxtu ne limi wax moy njabotam gi ak suñu njabot gi nañ nek ben فاتحة بن يوم صلاة الفاتحة نيت يوم فلا غنا Saya nak mengisi.